jigéen bi ñëw na Seydi Barhama xamme la nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaa njool Ibra Faala xamme suñ baay Seydi Barhama xamme la nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaa njool Ibra Faala xamme suñ baay Seydi Barhama jaani baloor lañuy bàcci lar taxañ def ci mbuus ninki nanka ku ko laal de moo di Barhama Ibu Juuf ne jaani baloor lañuy bàcci lar taxañ def ci mbuus ninki nanka ku ko laal de moo di Barhama jaani baloor lañuy bàcci lar taxañ def ci mbuus ninki nanka ku ko laal de moo di Barhama Reybul Masuun mi kaabal mi baayay mbambulaan sirul xaqi ñëw na soodaan si Barhama Reybul Masuun mi kaabal mi baayay mbambulaan sirul xaqi ñëw na soodaan si Barhama umul kitaabi mbar mi ko doon bàyyi tëril ma say maam Barhama yaay ruul laksam Seydi Barhama umul kitaabi mbar mi ko doon bàyyi tëril ma say maam Barhama yaay ruul laksam Seydi Barhama ahlu soodaan ragal leen yàlla pey baa ngi leen di fiit ku xamul fiit gi lab ci waylun Seydi Barhama ku fiit gi jàpp fekk la ci weddi laa hawla ma lool moomu mi def këram waylun Seydi Barhama ku fiit gi jàpp fekk la ci weddi ki ataaka simaamul kawni Barhama la ilaha illallah la ilaha illallah ilahul xalqi ataaka simaamul kawni Barhama la ilaha illallah konaan man la Abdullahi jaamab yàlla la suma nokkee géej gi raffi Seydi Barhama jaani baloor lañuy bàcci laar taxañ def ci kaso ninki nanka ku la laal de Seydi Barhama jaani baloor lañuy bàcci laar taxañ yëpp ci muus ninki nanka ku la laal de Seydi Barhama laa ilaha illallah moom lañ bañee bàyyi moom lañ bañee Cheikhul Islam moo di Barhama Ibu Juuf ne lëndëm ci kaw lëndëm taras xaw nañuy dee ci neen yaa ñu xëtën yaa ñu xeddi Seydi Barhama lëndëm ci kaw lëndëm taras bàyyi xaw nañuy dee ci neen yaa ñu xëtën yaa ñu xeddi